amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf mbokku internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bi. Ndiaga Sylla xam-xamam màcc jëm ci wàllu wi daal dinay àddu joxe xalaatam lu ñeel kon coow li am ci wàllu déclaration politique générale bu ilimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko ci assemblée nationale ginnaaw gi kon mu ni moom Ousmane Sonko ak na mu mën ci demee rek bal bi nag ma nga ca kawam kon moom rek moo ci des ngir nag mu fësal mbir mi ginnaaw rek kon lu ñeel opportunité bi nga xam ni am na ko ci yeneen session yi nga xam ni teg nañu ko ginnaaw itam constitution bi ak article 87 alinéa ak 2 bu dissolution ca assemblée maanaam kon tas assemblée nationale bi mu ni waaye loolee mënuñu ko tas fii ak fukki fan ak ñett ci weeru septembre atum 2024 ñu daal di wax rek ci lu ñeel kon débat sur l'orientation budgétaire mu nekkoon waxtaan boo xam ne dañu ko doon wax rek jëm ci wàllu budget bi ci assemblée nationale ci diiru kon ñetti at yi di ñëw te ñu jàppoon ko ci samedi bi foofee nag ca assemblée dañu ko mujjee bàyyi député yi fare ci kujje gi ñoo ko def ginnaaw bi ñu jotee convocation bu bureau assemblée nationale ca suba sa ca booru 9h la convocation boobee kon la mu doon undu bokk na ci ñu dakkal lépp loo xam ne rek dogal la bu ñu jëloon ndax député bi di Abdou Mbow njiitu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar moom nag moo xamle rek jëm kon assemblée la nga xam ni wax na ko mooy du mën a amal séance bi nga xam ni dañu ko jagleel wàllu débat d'orientation plénière li ko waral bokk na ci Ousmane Sonko mu ni kon nawlawul assemblée nationale bi moo waral kon mu ni àndu ci ginnaaw kon ñu amal lu nu mel tax na Abdou Mbow itam tontu ko jëm ci wax joojee kon bu fekkee nawloo wu ko wala rek andu ci kon dara du fi amee duñ fa def dara Abdou Mbow di xamle kon jëm ci li nga xam ni moom la ñu teg ci constitution bi muy suñu bànqaas yi kon dañu ko rek war a respecter règlement yi nga xam ni moom lañ fa teg ndax loolu mooy nag république te loolu itam rek mooy dëgg ginnaaw suñu bànqaas yi nañu ko tegee moom ba tey bureau assemblée nationale bi nag ñu ni kon mujj nañu daje rek ginnaaw saytu situation bi ak kaddu yi nga xam ne ilimaanu jëwriñ yi Ousmane Sonko yëkkati na ko moom Abdou Mbow jàpp ni kon la ñu bëgg rek mooy wàññi bu baax a baax assemblée nationale comme nañu ko bëggee ilimaanu jëwriñ yi loolee la jàpp bëgg def ginnaaw itam wax jëm ci wàllu déclaration politique générale boobee nga xam ni ba tey ñu ngi koy xaar ndax mi ngi wax ni ca rek ab jury populaire la koy daal di amalee. mu mel ni nag Amadou Ba dong rek moo desoon ci mbir mi ngir daal di ci addu moom mi nga xam ni fi mu nekk nii kon moo jiite kujje gi ilimaanu jëwriñ yu Ousmane Sonko lu ñeel kon jëm ci wàllu coow lu jëm ci déclaration politique générale bi foofee ci assemblée nationale moom mi nekkoon ilimaanu jëwriñ daal dinay addu ci mbir mi ginnaaw ki nga xam ne tey jii kon moo ko fi uutu dina Ousmane Sonko jiite gouvernement bi jëm ci wàllu déclaration politique générale boobee mu ni daf ko war a def rek ci kanamu parlement bi ak ci kanamu député yu coalition Benno Bokk Yaakaar ndax nag ñu ëpp foofee ca pencum ndaw réew ma mu ni kon Ousmane Sonko mi nga xam ni rek mi ngi tëkku jëm ci wàllu parlement bi loolu itam duñu ko daal di nangu ndax waru ko rek def benn yoon ndax bu sukkandikoo ci article 55 bu constitution bi mayu ko loolu la mu ko may kay mooy mu taxaw rek ca kanamu assemblée ba amal nag lu ñeel jëm ci déclaration politique générale boobee bu ko defee ñëpp rek mën a xam mbir mu gouvernement bi na muy doxee ak itamit rek la lañ ci indi ak la lañ ci bëgg soppi ndax bu fekkee wàllu démocratie dañuy wax jëm ci suñu bànqaas yi kon war nañu rek respecter li nga xam ni moom la ñu tekk tax na mu ni Ousmane Sonko dafa war a nag yëkkati ay kàddu xamal ñu bu baax a baax ginnaaw lu ñeel kon jëm ci gouvernement bi engagement bi mu am ci askan wi ak na muy taxawee ak nan lay joyantee lu jëm ci lépp loo xam ne rek dinañ ko taxawal fii ci réew mi.